سيدي يا مصطفى يا سندا صلى عليك من هداك سندا يا سيدي يا مصطفى يا سندا صلى عليك من هداك ñu ñëw ak yéen tey ci yi nga xam ne day yàq koor ñu njëkk leen a wax nag koor ngir mu wér man am na yoo xam ne mën caa ñàkk faaw nga nekk ab jullit ab yéefar kooram taxul ñuy wax koor suñu borom dafa wax ne ñoom seen jëf yëpp wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura jëfi yéefar moom du loo xam ne am na benn xiima fa suñu borom ndax gëmagut balaa jëf jee am solo da nga gëm yàlla xam ne yàlla kenn la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw ngir koor gee wérit faaw dafa war a bokk ci bis yi nga xam ne sañees na ko woor te ñu war koo woor bis yi nga xam ne dañuy aay ku ci woor sa koor moom yàlla du ko nangu tey wérut mel ne bisu iidul fitri korite wala bisu tabaski loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ci lu bare bari waaye nag am na yoo xam ne dafay yàq koor lu mel ne booloo diggante góor ak jigéen ci biir koor bëccëgu koor loolu dafa yàq koor gi moom waaw loolu nag bu fekkee ne ki ko def moo ko tey di sax nga xam ne forcé wuñ ko ci kooku faw day fay bis boobee boole ko kafaara dinañ ci ñëw mooy woor ñaari weer yoo xam ne danga koy toftale te doo dog benn bis boo ci dog da nga tàmbaliwaat wala goreel ab jaam ñu ko waxee ak yeneen yi yoo xam ne dinañ ci ñëw insha allahu taala ne ko noonu itam boo tayee fooyee sa bopp ba li ñuy wax mën yu génn ci yow sa koor yàqu na ne ko noonu boo fooyee sa bopp itam ba mës yu génn ci moo xam da nga xalaat ba jigéen wala bu dee jigéen mu xalaat góor ba dara génn ci moom rek xamal ne kooram yàqu na moom boo tayee wàccu itam tey ko wàccu moom bu la notee nga xam ne dafa jékki-jékki génn te wënnoo ca dara loolu dara mën na ci bañ a ne waaye boo ko tayee nag luuju ko maanaam fexe ba wàccul sa bopp loolu ba day sa koor day yàqu yonent bi moo waxoon ne man daraahu qay'un wa huwa saa'imun fa laysa alayhi qadaa wa in istaqaa fal yaqdi boo bàyyee dara itam mu àgg ci sa biir ci sa mbaq moo xam lu ñuy lekk la mbaa lu ñuy naan lu mën a doon rek xamal ne yow sa koor yàqu na loolu day yàq koor lépp loo xam ne lu tooy la itam bu ñëwee ba ci sa put gi rek xamal ne koor gi yàqu na lu mel ne pikiir yi ñuy def nag nga xam ne ci der bi lañ ko jaarale yooyu moom li ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ne du yàq koor gi waaw lu mel ne nag tuufaa yeeg yooyu nga xam ne ay xeetu ndox la yoo xam ne dañ koy jaarale ci bët wala ci nopp yooyu moom borom xam-xam yi dañoo sib nga jëfandikoo ko waaye loo xam ne nag weesu na bërëb yooyu ba agsi ci put gi rek xamal ne sa koor moom yàqu na ba ci xeeti cuuraay yeeg yooyu yëpp moytu ko ci bëccëg boobu la moo liñ bëgg nekk noonu itam bokk na ci nga xam ne day yàq koor mooy fajar jot nga dégg ñu wax ne bu dee fii niñ koy waxee fii mooy jàpp jot na nga continuer di lekk boo lekkaatee benn lekk rek xam ne sa koor yàqu na fu jàpp jote rek bàyyi lekk fu mu jote rek moo xam nañ ko yëgle ca jumaa ja wala nga déggee ko fa nga ko daa déggee xamal ne moom boo lekkaatee dara rek sa koor yàqu na nekk noonu boo yéenee génn ci koor gi ne moom yàgg nga jekkee gi ne wóoratuma ànd ak sa sago ne génn naa ci koor gi wóoratuma loolu boo ko defee nga xam ne nga rafdu as saw mi niyatu rafdu saw mi loolu ba tey day moom sa koor yàqu na waaw yooyu ma wax nag mooy yi ëpp solo ci yi nga xam ne day yàq koor loo ci def nag xamal ne te tey ko danga xotti waru may weeru koor wi ba tax na da ngay fay kafaara fay gi mooy beneen bis ngay woor ci lu dul weer wii kafaara gi mooy goreel ab jaam te jaam amatut kon ni ngay def mooy
woor ñaari weer yoo xam ne da nga leen di toftale bis boo ci dog nga tàmbaliwaat te tey wala nga leel juróom benn fukki miskin kon ñett yooyu mooy ni ñuy kafaara noo ngi leen di siyaar di leen wa bil ta'addubi wa bil kamali ya sayyidi ya mu'yadi ya junnati an kulli su'in abadan ya junnati